affect bi BM affect bi BM seen mbégte seen suñu yite moom lay def fii nii ci biir dëkk bi. ok asalaamaaleykum ñu ngi nuyuwaat ak siyaare mboolem jullit yëpp rek rawatina képp koo xam ne yaa ngi jot suñu kàddu rek ñu ngi lay fekk fa nga nekk nuyu la siyaare la waaw xam naa li yëpp solo rek mooy Seydina Aliou mi nga xam ne moom lañ jëm ñu xam kii wax ci Seydina Aliou moom mooy kan ci Seydina Aliou ndax ku ko war a xam la wala du ku ko war a xam wala yi nga mel déedéet waaw su boobaa loolu lépp sax xëy na dana feeñ ci biir wéy bi waaye daal ci leeral daal jaal xaadim moom jaal Seydina Aliou moo jur Alaaji Yaasin mu jur yaayam jaal xaadim Seydina Aliou moo jur Halimatu Saadiya mu jur baayam jaal xaadim Seydina Aliou ak Abdoulaye ñoo bokk baay Abdoulaye jur baayam mu jur ko waaw jaal xaadim Seydina Aliou ak Alaaji Malick Taïfa bokk baay Alaaji Malick jur Yaasin Faatu mu jur Mariama mu jur ko kon moom lépp moom Seydina Aliou la waaw kon ndax ku ko war a xam la du ko war a xam Alhaaji Abdoulaye Seck mi nga xam ne moo gënoon a taxaw ak Seydina Aliou lépp lu mu daan nëbbu ku ne it moom la ko daan wax kon mën nañu jàpp ne mooy ku ko gënoon a xam moo jur baayam kon war na ko mën a xam bu doon foofu rek waaye nag téere bii moom li ci ëpp lépp bu dee fukk juróom-ñaar yëpp mbindam Alaaji Yaasin ci laa ko sottee mi jur sama yaay ñu tuddee ma ko mu yar ma ak doonte bi mu fiy jógee gune la waaw yàlla defal ma tawfiix ju rëy rëy nag ci moom waaye daal kon kooku mooy ki war a wax ci Seydina Aliou bu dee fii ci dëkk bi nag moom doon fee jox rek waaw doon fi faral di jox rek incha allah waaw incha allahu taala incha allah. waaw kay dafa mel ni da nga bindal sa maam téere bi nga xamante ni moom nga nar a dégtal askan bi lay seetaan. kon buñ bëggee xam fan mooy commencement wu dëgg-dëgg téere bi. waaw téere bi moom daanaka niñ ko defee wax dëgg yàlla yàgg nañ koo bëgg a bind waaye ñun nag wéykat yi bokk nit ñi wéyee ñun dañoo bokk ci ñi nga xam ne dafa mel ni yàlla mooy xëy benn bis rek ne leen wax leen ñu tàmbali ba fañ leen xam loo rek ñu yam ko waaw dafa am benn bis nag dama liir sama këyit ba ñu noonu rek ma gis fi mbind moo xam ne mbindum Ablaye Ñoxate la sama waajur sëñ daam moo ma ko joxoon mu bind ko ci histoire Seydina Aliou Seck ma delluwaat xool ba ñu noonu rek ma gisaat mbindum Alaaji Yaasin mu mel ne nag léegi kon mbir mi jot na ci laa jóg rek buur téere bi lu muy rëy rëy fukki buntu ak nangam la waaye lu muy rëy rëy ci ñetti fan lañ ko def waaw fu mu toll li tax génnee buñ ko ba tey dañoo nekk di ci waxtaan ak mbooleem maanaam waa kër Seydina Aliou yi nga xam ne ay baahis lañ ay gëstukat lañ ci mbirum Seydina Aliou Seck waaw ndax mag ñooñu it luñ doon baax baax it léeg-léeg histoire dafay am wuute te dama ko bëgg a bindee noo xam ne waxuma ne du am wuute nit du jaam lu mu ci numtati waaye du bëri waaw loolu tax ma ci waxtaan ak sama bopp yëpp insha allahu taala balaa ñu koy génne insha allah loolu rek moo tax waaye téere bi lu muy rëy rëy ak luñ ci mën a gis ñetti fan rek ci lañ ko def waaw yoo xam ne saa yi ñu daa takkusaan bu noppi daal diggante takkusaan ak timis lañ cey def ci lañ koy def yemaale foofu ba beneen bis ñu ñëwaat noonu daal lañ liggéey téere bi waaw insha allahu taala waaw kay kon tey buñ bëggee xam dëgg-dëgg mooy commencement wu téere bi rek. waaw bismillah tey waa Aksa TV bi mu waaw kay bismillah kon buntu bu njëkk bi ñu ngi ko def ci xamle askanu Seydina Aliou Seck bismillahi rahmaani rahim allahumma salli ala sayyidina mawlana Muhammad as-Sadiq wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa qini bi jaahi sarra kulli sabiqin wa laiq a'udhu billahi bi bismillahi lépp lu jot yomb ma wax lillahi suma salaatullahi wassalaamu ala rasulillahi kay limaamu ma xam le tuut ci sunu mbër ma xalli yu bun foo dégga wannaar sëkki ma xam le tuut ci sunu mbër ma xalli yu bun foo dégga wannaar sëkki sërif la piir foo dégga moo di baayam doomi muhammad doomi xalmbaat maamam ca abdurahman moo di bàyyi xalmbaat di doomi Fodé doomi xalli maamaat xalli yu Muusa moo ko jur te Muusa xel sekk Mahamad moo ko jur Raïsa xalli yu Muusa moo ko jur te Muusa xel sekk Mahamad moo ko jur Raïsa xel sekk moomu mooy ki njëkk a sant sekk ci giir gi loolu moom du lënt xel sekk moomu baay ba moo di xalli Haydara Ibrahima bàyyi xalli moom Abdullahi ibnu Sakariya moo di bayam de neema ciy sun maam ya moom Abdullahi moo di caba Haydar moom lañ ko daa wooye ca Fuuta moo wér Sakariyaawu neeku bun Ismaahil ibnu Suleymaan bun Hasan ñoo xam paal kay doomi Ibrahima ibnu Haarun ibnu Muhammad kenn du ñii de neel bun Abdul Fatah bun Ali ibnu Bukkaar Abdul Aziz neel moo di bàyyi Bukkaar Abdul Aziz bun Ahmad ibnu Muusa la moom la yàlla buur fegal ñu buusa Muusa di bun Muhammad ibnu Yaxya doomi Muhammad làqu nañu mayya
te kooku bun Abdul Aziz la bun Seex Jaylaani Abdu Qaadir yi ñoo weex Muusa ibnu Abdullahi Jiili moo jur Jaylaani mbër ma mbëru képp kuy mbër Muusa ibnu Abdullahi Jiili moom lañ daa wax Abi Salih Kinaaya xam nañ te Abdullahi Jiili doomi mbër ma Sayyidi Yaxya Zahiri yi mooma ibnu Muhammad Madani ya këy bun Daawuda ibnu sunu maam Muusa al-Hajun bun Abdullahi al-Mahd bun Sayyidina Hasan Musanna bun Hasan Sarafuna sibtu Rasulullahi Sayyidina Hasan magi Huseynu ñi waral sarif yi gën ñooy doomi Sayyidina Ali rakki yunen ak Sayyidatuna Fatima doomi yunen sallallahu alayhi faw wal al sangu mbindeef yépp moom daal lii hëdi askanu Sayyidina Ali sekk wëlliyu sëkk ngën jikuy wëlli lii hëdi askanu Sayyidina Ali sekk wëlliyu sëkk ngën jikuy wëlli kon loolu mooy buntu bu njëkk bi nga xam ne aw askanam lañ ci doon xam le insha allahu rabbi waaw kay kon ñu jàllaat ci beneen buntu bi rek waaw insha allah kon beneen buntu ñaareel bi mu ngi xam ne gane jamono ma wax la gane jamonoom fële ca muy cekkeen caama safra sin ñépp ne cey ma wax la gane jamonoom fële ca muy cekkeen caama safra sin ñépp ne cey mbërum jamaano ñëw na mooy faaru sëkki muccug jamaano ngën ji ahlu saalumi safra su hijri waaye hassasin la milaadu bis ba nee nañu xamiis la jaajëfe sun maam sayida yaasiina kay doomi màkkam siise moo xam maana sagal nga ciise yow ci ahlu sekken yaa jur perub diggalu caqub cekken yaay setu tafsir bun na cey maam yaasin yaa sell biir ak biti jaajëf yaa gën ndamul ba faw xam nga ndam maam yaasin yow doy nga ndam sax faw kuy waa ciiseen yow doy nga ndam sax ngukku cey maam yaasin waa ndaama ngukku nga ndamu leen ngir moom kon yow doy nga ndam sax ngukku cey maam yaasin waa ndaama ngukku ndamu leen ngir moom kon képp ku bokk ak moom di yéen xam ngeen ndam ngir jur na jantub diina jantub xam-xam képp ku bokk ak moom di yéen xam ngeen ndam ngir jur na jantub diina jantub xam-xam kon dat yooyu rek ñu leral ko ma wax la gane jamonoom fële ca muy cekkeen caama safrasin googu mooy 1287 ci gàddaay gi waaye bu dee ci xatum hijri 1868 ci la Seydina Ali gane jamono ci ni ñu la ko waxee noonu ci dëkk bu ñuy wax muy cekkeen waaw ci ni ngeen ko xamee rek ci wetu Kaffrine yeneen yi ci topp nag mbirum yaayam lañ ciy njukkal yiñ ci leeral noonu yépp lu mel ni yaayam waa ngukku la waa ngukku googu nag ñoo mujj ñëw sañci ndaama ngukku yaayam it Siise la sant moo tax ma ne ko yow doy nga ndam sax faaw kuy waa Ciiseen waaw waaye ndamul ba faaw xam nga ndam maam Yaasin yow doy nga ndam sax faaw kuy waa Ciiseen yow doy nga ndam sax ngukku waaw doy nga ndam waa ngukku yépp waaw cey maam Yaasin waa ndaama ngukku waaw yéen ñi nga xam ne yéen a ko gën a jege tey ci Daaru Naar waaw te ay bokkam waa ndaama ngukku ndamu leen ngir moom kon waaw képp ku bokk ak moom di yéen xam ngeen ndam ngir jur na jantub diina jantub xam-xam waaw kon foofu mooy buntu ñaareel bi noonu taxu koo gudd waaw kon ñu dem ci buntu ñetteel bi rek waaw buntu ñetteel bi moom mu ngi xam ne am njàngam bismillah ma wax la njàngam Seydina sun mbër ma ci loxo baayam la dalee déglul ma ci loxo baayam la dalee qur'aana te ci la wëttoo doora wi tafsir na nee nañ ba muy jógee ci loxo baayam fukk ak juróom ñett laam caayaatam ni mokkalee qur'aana daana wax ne ni mokkalee fatiha rek la laa ne ni mokkalee qur'aana daana wax ne ni mokkalee fatiha rek la laa ne daf daan wax ne bu ko wóorutoon ne ni mokkalee fatiha noonu la mokkalee alquran jëpp mu dem jàngeer ko waaw ni mokkalee qur'aana daana wax ne ni mokkalee fatiha rek la laa ne ni mokkalee woon jafe na ci réew mi ak fu du réew mi banda saydil qawmi man foogu ma ne kenn gën na koo man qur'an te feeñoon na ci doomam yaasin bam fa jógee la dem Madina Kawsar fekk fa mbër ma sanc foofa mooy mbër foofa la ñëpp xame turu Koosir alhaaji Baasin moo ko màgg ab cër ci wetu kër saawili paate moom la boobale dëkk fii di hunde xaala foofa la ñëpp xame turu Kawsar foofa la ñëpp xame turu Koosir alhaaji Baasin moo ko màgg ab cër ci wetu kër saawili paate moom la
boobale dëkk féete woon de xaala buur ba fa nekkoon moo hiñaani mbër ma ngir nam ko xëppee woon ci ranga neema alhaaji baasin xam ne buur de baaxul moo tax mu gàddaay bàyyi ko fa neenul alhaaji baasin xam ne buur de baaxul moo tax mu gàddaay bàyyi ko fa neenul foofa la mbër ma Seydina de fekkoon alhaaji baasin moom de moo ko sancoon alhaaji baasin sàlla la fa fekkoon mu di ko jàngal moom de fóore la woon ju mag a mag ca foofa moo ko jàngal li hëpp sax ci xam-xamam de seereel moom nag muqaddam la bu mag ci tiijaan booba jamaano doon ci ku ji siiwoon moom nag muqaddam la bu mag ci tiijaan booba jamaano doon ci ku ji siiwoon ku ne di ñëw ci moom di jël si wirde ci goxi saalum yi ku xam la fayda nee nañu foofa la joxe sun mbër ma wirdu li jaasal ko ci it lax neema ji wax de siiw na lool de waaye xam na ñu wax leneen sukkandikoo ko wér na lii hëdi baaxub siira waaye néew na ci mbiri Seydina li bir na nee na ñu xam na foofa sax juróomi xat yu tofal ñu naa ko yaa di garmi xam na ñu wax ne hëpp na fa loola waaye yeesu ko fa mat sa ñàkk mboolo nee na ñu xam na foofa sax juróomi xat yu tofal ñu naa ko yaa di garmi xam na ñu wax ne hëpp na fa loola waaye yeesu ko fa mos da ñàkk mboolo xamoon na foofa mboolo lool ba yéem sax waa gox ba yëpp ñëpp naa ko yaa séex bi muy dem ci alaaji basin jógee ci bàyyam toll ci fukki at ak juróom-ñett di dem ci alaaji basin di jàngi bi mu demee alaaji basin ñu bëri dañ ne ko woon kii ñëwut pour jàng fa ñëw ngir fu mu dundalee mbooloo mi nga noonu dafa teel a am mbooloo dañ ne ko dafa ñëw ngir fu mu dundalee mbooloo mi waaye kii ñëwut pour jàngati ndax yàlla da ko teel a dimbale bàyyam yore mbooloo yaayam yore mbooloo te ñoom ñëpp ñu teel a yëg ne mbir mi moom la ñoom ñëpp ñu dëgmal ko jébal ko seen lépp rek xamoon na foofa mbooloo loolu ba yéem sax waa gox ba yëpp ñëpp naa ko yaa séex daara ja ak dëkk ba yëpp naw ko ci njàng ak liggéey ku nekk xéem ko te naa ko yaa firaw de sekk xaali yow nii nga mel de fa nga ko juddu xaale daara ja ak dëkk ba yëpp naw ko ci njàng ak liggéey ku nekk xéem ko te naa ko yaa firaw de sekk xaali yow nii nga mel de fa nga ko juddu xaale yaa raw te yaa man ñëpp sax ci tool yi sëriñ bi yaa fi gën xamoo fi nawle alhaaji baasin sàll it gërëm ko num gërëmeewul kenn ñëpp far ko te naa ko sekk xaali xam nga may xam nañ ne soo dundee di ñëpp naa ciy bam fa jógee la ñib si paate bayti ci maam ma sàmba booba ma nga bayti foofa la jëlee xaawa doomi baayam ibrahim sekk soxna saadi fatima aminata sunu maam ja di paate bu gore tey waaja mooy yaay sëriñ Yunus ak alaaji Yaasin ak alaaji Hasanin rek moom la njëkk a jël ci soxna fatima aminata sunu maam ja di paate bu gore tey waaja xam nañu wax ne xat ma sat sasin la xam nañu wax ne xat ma sasin la ñii dañoo wax ne 1897 la ñii ne 1898 waaye sat sasin je mooy li gën a lëng xam naa li may wax jërëjëfe sekk waaye li gën a wér nag mooy 1897 xëy na bu ma ñëwee ci yeneen gën a leeral dana gën a leer xam nañu wax ne xat ma sat sasin la xam nañu wax ne xat ma sasin la waaye sat sasin je mooy li gën a lëng xam naa li may wax jërëjëfe sekk benn newet la fa newet ak sun maam Fatima bàyyi ko fa wéy cim njàngam foofa la jóge te ne fes dem Barñi ca Cerno Yaro Njaay di fóore Barñi foofa la jóge te ne fes dem Barñi ca Cerno Yaro Njaay di fóore Barñi Cerno amoon na xeeti xam-xam yoo rëy yu tumaranke woon ci réew mi cëy ngir Cerno moom dafa demoon gànnaari jàng fa xam-xam yépp ñëw tey waare te booba dem gànnaar xewul ci réew mi Cerno demoon ñëw tey xamal waa réew mi xam na fa yetti hadde sangub daaru jël xam-xamub Cerno ba ñëppi waaru xam na fa yetti hadde sangub daaru jël xam-xamub Cerno ba ñëppi waaru Cerno ko ñëkk naw ba jox koy dongo te daala wax yow ba nga xam sun sang Cerno ko ñëkk naw ba jox koy dongo te daala wax yow ba nga xam sun sang ngir doom lu rëy la Cerno moom jébbal na doomam jaxaali jaay sëriñ bi raw na ko doon imaamu Barñi hit ca booba jamaano moo doon bàyyi taalu Bemba imaamu Barñi booba le jamaano trois di xam du jaay di bokk Cerno
ku ragaloon yàlla la moom te xàmme nee nañu moo taxoon mu doon imaam yi waaye ku bëggoon Seydina Aliyu te naw ko lool doomoo ko mooy waliyu moo tax ba Seydina di jóge Bargny jox na ko ñetti gune xam na waa ji muy Muhammad Njaay wa Suleymaan Njaay ci kam ko ñetteel lettre moom mooy Mor Gay Cerno Yoro Njaay it de mosta boole Seydina kenn mu def ko nawle Cerno Yoro Njaay it de mosta boole Seydina kenn mu def ko nawle fu mu mos a jaar ber nañ ko ni ko yàlla beree mu doon kenn du xiili xaala moo tax ba maam moot baabu daa ko wax ne yaa di kiling ñaareel xamoo ko laane moo tax ba maam moot baabu daa ko wax ne yaa di kiling ñaareel xamoo ko laane ciy diggam ak Cerno lu rëy rëy la waaye daa ci wax tuuti nga xam ne mbër la bam fa jógee wax nañ ne wan na ñëpp num ngërëmee Seydina ci lépp ngir Seydina fa ko tegoon fu kenn mosula teg jëmmam ja lii du neenu moo tax ba muy dem foofu xamu saahir moo ko fa yóbbuwoon te wax ji nuy nar waaye Cerno num ko gërëmee de tax na lum xam-xamal na ko moom ci diina dafa am ñenn sax ñuy wax ci histoire Sinali di wan ne Sinali bi muy dem ci Cerno Yoro Njaay xam-xamu saahir moo ko fa yóbboon waaye xam-xamu baatin moo ko fa yóbboon waaye déedéet xam-xamu saahir bii moo ko fa yóbboon te bu ma ñëwee ci leeral yi danaa ci gën a leeral insha allahu taala waaye nag Cerno Yoro Njaay gërëm gi mu gërëmoon tax na lu mu xam muy saahir ak muy baatin lépp xamut lu mu desee loolu Sinali moom lépp la ko xamal rek jël ay doomam yaakaar gu mu ko yaakaar jël ay doomam jébbal ko imaamu bari ñu jël ay doomam jébbal ko xëy na dañ ci gën a ñëw ci leer moo tax ba muy dem foofu xamu saahir moo ko fa yóbbu woon te wax ji duy nar waaye Cerno nu mu ko gërëmee de tax na lum xam-xamal na ko moom ci diina xam-xamu saahir ak bu baatin yépp lum xam-xamal na ko maa ko sopp bam fa jógee la ñib si kër mu xaali fas yéene dekkal léppi kër mu xaali mu boole jàllantu diggante foofaak mbal googu ak béyti ci baay ya ak mag fas yéene def lu bàyyee ki maamam ya mosu la def fas yéene doon seen ndam ya fas yéene doon ndamal ku sant sekk ak Haydara gi mujj nekk sekk fas yéene doon ndamal ku sant sekk ak Haydara gi mujj nekk sekk ak Haydara gi mujj nekk sekk loolu it buñ ci amee luñ ci laaj buñ ci paree rek danañ ci mën a laaj insha allah ngir santu sekk dimb rek la fi nun te soo ma laajee daa la wax nga xam kon ki njëkk a sant sekk mooy juróom-ñaar ci maami Seydina Aliyu moo wóor ki njëkk a sant sekk mooy juróom-ñaar ci maami Seydina Aliyu moo wóor doon na ndamal ku mos a nekk maamam doon ndamu doom ak sa di faw ci lislaam doon na ndamal ku mos a nekk maamam doon ndamu doom ak sa di faw ci lislaam doon na ndamal julli di yépp bàyyi Muhammadul Aminu mooy wëli yi doon na ndamal julli di yépp bàyyi Muhammadul Aminu mooy wëli yi waaw kon mën nañu taxaw foofu insha allahu taala foofu la buntu ñetteel bi am waaw bu si ñetteel bi kon waa Aqsa TV BM dañuy xoolal ko. Avec Aqsa TV BM avec Aqsa TV BM seen mbégte seen suñu yitte